man dal lima advice jigen ni mom buñ tok kër té yakaré ko ci goor ñi rek ndek lu ben loxumun ñaar ku ko daxa man bama jaay torres fonas ma amé ten yi cela m fruit la dan jëk jaay afta ma dugg ci jaay peace bek ar yi boba légui bima am 56 years nga bobu yagana waaw suma njabot gi yeb wax deg ci la len jappalé gannaaw yalla ma nga yedd suma mbokk jigen ñi ne ko tok dal yoruko nañ len juk taku liggey dimbal suñu jikar yek suñu domi waaw ma nit contane na trop ci edit media contane na ñi ngi len di fay bu baax lu la way mëna wax lu dul metti crise mondiale la sepp lay metti muy ñun muy pays bi muy ñepp ci ñepp la yek amul ku yegul même gouvernement bi sax yek nako ndax bu école yi tejé lepp tej commerce doxul dara doxul fepp la metté sakantu wala ñun ñi nga xamné ñun dañu new doolé ci ñun la gëna metti borom doolé fekk na xeyna denc nañu alal ci banque yi du metti waye ñun ñi nga xamné denc ñu dara ci banque yi buñu toggé ligéyuñu day metti ci ñun lool daw jek lañu wa GCI ci ñew Kaolack ci trefia bu Kaolack ñu jaay ñu stand yi ñu jënd ko ci 300 000 CFA li mom la ko jëndé na fay ko ci GCI ci dewan ci bi trefia bi waré am le 4 avril daw la waron am sébar bi am ñu né amul no baye sama xalit fi ci jis mënumako jël ba ren ji ñu sok ma jox sama emplacement kon sama xalit teddina bu yobbo nga ni ñaari at ligéyuma ci kon jis ais bi momako jaral ma def ko ci ndax légui dañu bok du tiagenu dama far man dama bok ci gambi sama mbokk bo lambe genn wall gi silala sila genn wall gi wa gambi gi la genn wall gi tal la Sénégal la kon Sénégal bi ami ken gennewuma ci mais dama fété wo Sénégal Kaolack kon togay biñu tok te liggéey ñu metti na ci ñun torop motax ren bi mu amé ñun ñep ñoo ñew pour liggéey fi buñu joggé fi ñu soko delu wat Kaolack gi ci trefia bu Kaolack soko ubi bari na man may genn walu Gambia Gambia teug ak Sénégal bu Gambia teugé dañu war bo lay fecc kat ñu teug sabar fi mun lo ko muñ il faut nga juk nga ñoo setan si wala nga fecc bi moy sama ñent yoon waaw dama ci gis sama bop sino kon dotuma ñew fi ay million ngay def pour ñew ay stand bi 300 000 yoon bi da ngay fay duan ñogul duan dana ñew legi dana ñu wara fay duan bagage bi lepp bu fekke lepp xaliss la boy genn bo ci gisul sa bop do ñew mag du fecc ci yalla na de dañ ci gis suñu bop buñ ko ci gisul duñu ñew welcome dal la len mëna wax welcome bien arrivé ñew len ak jamm ndax man mi len di oh bi ma ñëkke ñew fi borom place bi moma ñëk andi gambi ci trefia bi ñu diko Ali Touré bi ma ñëwé dama gis sama bop bu baax motax sa yu amaté ma ñew bañ nañ ko ba Aliou Seck sax ay xarit lañu deng nga ak famille lam yépp bu démé nonu nak ñi nga xamné ñi ngi dégg Gambia ak trefia bu Gambi té ñowaguñu ma ngi leen di digal man doomu Kaolack quoi bi trefia bu Gambi amul morom lool da la mëna wax cëre jëf man tam ma ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen xamal ni waxtu ñu ko tëggé dal bu sama yaram nango ndax dootuma gone mag la waye heure bu ñu ko tëggé té sama yaram nango bo ñëwé fi même emplacement bi chaque année fi la koy def bu ngeen ñëwé da ngeen ma fi fekk bu soobé yalla wa sénégal la joggé man la fatou ndaw madame doumbouya bi moy première fois ma participer ci foiru gambé bi à chaque fois dañ ñuy wax né ñu foiru gambé bi war ngeen né ñëw participer parce que touba dar waxab c'est international motax comme nak bo ba légui mënu ñu participer covid bay taxone daw bëggon nañu participer mais à covid bi ñu né ren ñu participer pour la première fois xor nan lay démé foiru gambé nu muy démé
Non, le tout va d'arrivée internationale. Depuis 2000, nous avons participé à la foire internationale au Sénégal. Nous avons Kaolack, nous avons Saint-Louis, nous avons dans les régions du Sénégal. Mais c'est ma première participation à la foire au Gambie. Wa Gambia xam nga ñom ñun neuro ñok ñom ñom suba ci duñu genn ngon ci lañ dey gëna genn ka suba ci mom motax ñun loolu lañu remarquer bi ñu ñëwé ak légui ni ñom ngon bi lañuy gëna genn ka suba bi wa nak xawna yaq suñu business touti parce que tamit coronavirus bi dafa yaq lu bëré ci monde ci adina bi yépp daf ko yaq lu bëré mais nak ñongi sante yalla ñoñi sante yalla mais ñoñi def mesure barrière yi ñoñi tak masque yi ñoñi raxasu ñoñi lal gel yi non duñu ñew dañu ñew ak ñun rek suñu bop dañu participer ñew ak suñu bop ñun rek pour dañ kumpa da wa pour dañ kumpa xol foire bi inshallah bu nexé bu dewené ñu participer wat nga gëm na ni sax gambia dina nex dina gëna fine ci kanam inshallah ma ngi leen di gërem yeen wa gambia yépp ma ngi leen di gërem di leen sante ci kaw ci kanam Touba Daru Wahab ci lu bax merci wa ñu ngi leen di fay wa sumay tank moy très fier fa gëdi am té bi yon tamé nek très fier bu neex ndax réew yu bari ñew nañ fi li ci top moy bagage yu bax mu ngi fi tamit bagage yu rafet mo ñëw na doxantu ci xol ci bagage yi xol naka la mel par exemple price tamit bax na ma sha Allah lol dal mo do sama tank tay c'est très fier bi dal wa coronavirus mom mo ñu solo non trop ci jamono bi nga xamné moy last year ak at yi ci jall ni tax amul waye fi nek ni ñu ngi jënd waye ñu ngi def luñu mënd dal ci moy tonté bi ak yu mel nonu tak masque yi ak yu mel nonu mo sama masque mu ngi sama poste légui la ko génné ni waye tamit ñu ngi moy tonté ak li nga xamné mom moy lifin bi mom moy corona bi waaw ci am mën ci jënd ak yu mel nonu quoi waaw jërëjëf rafetlu sen téway fi manta mang la fay ma ngi tudda isi haris ma ngi yogé bakaw fi dama ñew rek pour comme suma moromi jigéni dal ma ñew dimbalé len sét lu ñoo jaay ak yoyu nonu wa comme ko tay suma badi la dal mané haar ma génna ci bi amna opportunité pour ñew ci trade fair bi hegna ma am gis lu ma buga waaw amna né suma sañon dal ma jinda duga ci stall ci yeb jinda yeb luma buga luma ah wa indina mom waaw ma sha Allah indina sa he wa manke wonna trop parce que at least da nek ambiance bo xamné sudu dara sax nga ñew duga set wor set at least da fi ha sa hol bi tamit waaw way liñ ko defé di ci mom ma sha Allah baxna waaw niñ ko organiser mom contana ci rafet na lol parce que at least change environment bi tamit wa de ni tok sen kiri da luma ren am pour wax re gena se len re ngeñu uyu sen moromi jigeni ci street fair bi ngeñ jappale len tamit thank you very much thank you kon nak mi nonu soxna fatou gis nga liñ len jotta won ci bir street fair bi di 14 edition di len wax rek non la top len ñu lepp dara du len fu way meuna nek ci sa keur ci sa office fu way meuna nek rek bo len topé elite media dara lu du len gis ngeen tay liñ leen indi lon way di leen jox dig dajé bu nexé suñu borom bo suba jamm di ñaan suñu borom rek may ñu wër yokku ci réew mi jamm yokku ci réew mi sutura ak bép dëkk bu nekk ci aduna bi té am yëngu yëngu rek ñu fay ñaan jamm ci barki sayidina muhammad kon nak mbokk yi jàngeen jëf